ñu baax ñu way nañ moom it way na gaa ñu baax ñi te kat dafa teel a libéré nit ñi Serigne Touba teel a libéré nit ñi mooy jullit ñi leen libéré pour ñu xam ni moom xatalul dafa yaatal. am mu demee. kay bàyyi libéré nit ñi ba ñu xam ni ñëpp mën nañoo def àjjana ci bu ñu toppee yàlla ci la waxee ni fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila jilaani aw intama li ahmad tijan aw li siwahuma min al aqtab is kulluhum qad an ala sawa kii moo ñàkk ñaar waay moom nee na ku jokk ci Cheikh Abdou Qadir Jilani mbaa ci Cheikh na Tijani wala keneen Mansour Gueye muy woote jëmale ci yàlla te jàngul jéngul nee na boo téyee ca la mu la jox di nga àgg ci yàlla déglu bu baax li may wax nii gaañi nag xool ko xam ni kii ku baax la suñu Bamba ku baax la ku ne way ko Cheikh na Cheikh Sadou sama sang ba ci gànnaar way ko way wurëy mu delle ko tontu lu rëy waaye man nii ñu laar bu ndaw bii man jàngul dara ba ma sëñ Saliou dëkk fëggee ci mbagg mii may jooy mun ma sëñ seen ma ne tekk fekk may jooy mu ne ma waxal waay ma ne tekk mu ne ma ak jagle la yàlla na yàgg ca laa tàmbalee wax nag yàgg naa wax nag ndax taalibe daal waaye jóge naa ci wax Serigne Bamba loo xamante ni lii dama ko ñaan yàlla dama ne yàlla Serigne Touba ndeg mu dindi raa yi bii mu def ma ni mu ma def yàlla na am lu ma wax Serigne Bamba te la ma yàlla dimbalee ma ne Cheikh Ahmad Bamba xalilun li kulli man yastanisu bi madhil muntaqa rasulil karim xayrul xadim israqahu madihan li rasulillahi annabil karim ni Serigne Bamba ahabu ilallahi min jinsihi fii xidmati taha nabil karim su fekkoonte ni dama koy wax nii rek sax ñu mën a wax waaye dama ko def téere fu ne lay dem loolu fu ne lay dem ñu xam ni man Cheikh Lamine maa ko bindi dama ni Serigne Bamba ku bëgg rasulillahi ba di ko tagg ci kaw suuf même boo xamul Serigne Touba dëkkal États-Unis wala nga dëkk Japon xamu ko Serigne Bamba mais bëgg nga rasulillahi balaa ngay xam ni Bamba jubóog rasulillahi yawmal qiyam ba yàlla ëf lu bufte ba sama turandoo dekki rasulillahi ñëpp jóg bu boobaa yàlla rek day jox kotaa Serigne Touba rasulillahi jox kotaa Serigne Touba yow mu bëggoon rasulillahi daan ko tagg te xama woon Serigne Touba ci daaru jamono Serigne Bamba jël aslëf jox la ci sa kotaa bi ne la yow yaa bëggoon yonent bi mën nga doon jàppale moo tax ma ne ko xalilun li kulli man yastamisu bi madhil mustawa nabil karim teg ca nag ni ko xayrul xadim c'est le seul meilleur serviteur c'est pas le meilleur des serviteurs arab dafa riche xayrul xadim damaa judd fekk ko fi kii judd fekk ko fi keneen judd fekk ko fi xayrul xadim du le meilleur des serviteurs de xayrul xadim mooy le seul meilleur serviteur rawante wala kenn in ba nga xamante ni faaqahum féete na kaw gaañ ca kaw man Cheikh Lamine laay wax ku mu neex baax na ku mu neexul man la engagé is faaqahum bu mu féete kaw maa di xam ci doon aw taggkat li rasulillahi babil karim ki yàlla yónni solo ko te jox koy teraanga muy Seydina Muhammad moo tax ma ne Serigne Bamba ba tey ahabu ilallahi min jinsihi moo gënal yàlla moom la yàlla tànn ci ku mu jamonoon teel laaj ma lu tax fi xidmati taahami bil karim ci dem liggéey li Seydina Muhammad ci voyage am boobu am juróom-ñaari at jamono joojee bu keneen gënaloon yàlla keneen ay dem tudd xaadimu rasulillahi waaye Serigne Bamba Ahmadul Mbakki mii maa ngi Serigne Modou Moussa Dieng mii bàyyi Serigne Fallou moom la yàlla tànn mu gënal ko ci nit ñi moo tax mu demoon géej kooku demoon géej nee naa la sama maam mu demoon géej kenn du ma judd wax ji dafa riche ngay jàng arab ñu ngi may déglu ahabu ilallahi min jinsihi fi xidmati taahiri bil karim moo tax danga am sañ-sañu def ko imamul qaa'ilin moom Serigne Bamba mooy njiitu waxkat yi mooy seen imam li ru'yatihi ci gis-gisam ba fii maqaamaati maxdumil karim darajaat yi yàlla def ci Seydina Muhammad Serigne Bamba ku cay wax ku nekk boo dendeek moom mu doon sa imam li ma woy daa bëri 7 tonnes 500 te bokk la yi mu suul ci géej yi ñu wekk ci garab yi mu ne bu ko kenn génni kon kay man am naa sañ-sañ man laa engagé na dem fu ne maa ko def njiitu waxkat yi wax ci rasulillah ñu ngeen gis-gisam te wax na ko kat ca muqaddimatul amdah maqaamaatu xayril xalqi an gayri rabbihi mughayabatun fal taqra an surati najmi Serigne Bamba ne bilaay ko bëgg xam yonent bi da ngay sob lu rek kumpa lay doon ci yow ñu ne ko Bamba bëgg nañ koo xam mu ne as tuut la ñuy xam ci moom ndax kooku dafa yéeme ñu ne ko lu ñuy def mu ne da ngay dem ci alxuraan fëgg saara ñuy wax wa najmi idaa hawaa ma dalla saahibukum wa ma gawaa wa ma yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa allamahu shadiidul quwaa Serigne Bamba la mu fa nam ma dëgg mooy nee na ki yàlla woo ba mu dikk fi moom te kenn mës ta toog ak yàlla ku dul Seydina Muhammad yàlla ni ko jàkk Mustafa ni ko jàkk yàlla waxanteeg moom lu kenn fekkewul nee na kii moo xam yonent bi nee na ñun dañuy wax rek waaye ñun xamuñu ko bu baax a baax a baax dëgg la moo tax ma ni imaamul qaa'iliin moo jiitu waxkat yi ma teg ca nag loo xamante ni maa ko wax dama ni Serigne Bamba dalilun li kulli man raamane la saadati daarayni wallahi ab tegtal la mi nii dalilun junjë ngi nii li kulli man raama ñeen képp koo xamante ne kii namm nga am saadatu daarayni texe àddina ak alaxira wallahi ku bëgg Serigne Bamba am texe àddina ak alaxira xam nga lu ko Cheikh na Cheikh Saad bu wax dafa ni ko baabul mataabi fa yaa ajaban baabul mataabi mufattaxun li kulli muridin raama min bi chiwara Cheikh na Cheikh Saad bu nii nga xamante ni il n'a rien à envier à personne
Moustapha di maamam muy saadu abi di saadul wara di saadul xaq saadu suudi ahli amam baax ci borom bakkaar yi lool moom si Cheikh na Cheikh Saadu kooku moo ni ku nam dëkk ak Sëriñ Bamba nammal rek dëkk ak Sëriñ Bamba nee na di nga dugg ci buntu boo xamante ni bi boo génnee di nga dajeeg njëggalal yàlla ànd ak yàlla bëgg la sopp la